salte Mbour de lu soxal waa Mbour la ba tax na benn association bu ñuy wax Mbour ville propre juddu matul weer boobaak léegi jagleel na juróomi fan yoo xam ne da ko fas yéene set satal place publique tàmbalee na nag ca Orstop marché bu mag bi ak marché syndicat. dëkk bi tam setul. association bi dañ ko créé depuis le 4 juin donc par ay mbuurwaa yoo xam ne vraiment xool nañ ne dëkk bi vraiment war nañ ci jóg il est temps. lii dafa jot tey pour ñun mbuurwaa yi ñu jóg sàmm suñu gox bi. dëkk bi tilim na tilim boo xam ne vraiment ñun ñëpp mettitlu na ko. je pense que aussi suñu rôle la ñun ku ci nekk en tant que mbuurwaa nga participer ci sa mën-mën ak fi nga toll ak ci sa gox. pour que dëkk bi set parce que dëkk bi bu setee ñun la setal. pour def lu mel nii nag ay moyens yu am solo la ñu mobiliser ci jàppale SAPCO ak UCG. lii mënuñu ko woon def ci état jàpp ci donc bu ñuy wax état nag c'est les démembrements mooy SAPCO UCG ak ñeneen. si biir néeg yi si biir kër yi amuñu problème mais devant buntu bi foofu la ñu am problème léegi loolu nag c'est un chantier mais chantier bi nag. ñëpp ci war a jàpp. démb ñu ngi woon Mbaling mais la fa nekk ci tonne ëpp na 500 tonnes. démb dañoo tiit sax parce que loolu xalaatuñu woon mu ngi foofu. mais ñu ngi fi pour 5 jours. Bokar Ly mi nga xam ne moom mooy DG SAPCO ba pare doon président association bi nag moom mu ngi woo Mbour yi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. ngir ñu mën a gën a setal Mbour ndax touristes yi gën a mën a ñëw. te de si Mbour dañuy accueillir ay gan yu bari te gan yi aussi bu ñu ñëwee gis suñu dëkk bi nu ñu mel du ñu sawar a ñëwaat te ñun soxla nañ gan yooyu. Mbour ville propre nag fas yéene naa taxawal ay cellules ci biir dëkk bi ngir mën a saxal seen liggéey bi.